حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني la ñu warloo ak moom la mu warloo woon ak ñun def na ko ndax li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nga xam ni benn loxo jotewu ci woon muy tariqa tijani fexe na ba indi ko ba ku jël wér du ku nekk am ci ndigal rek mën a toog ci malaadu wasif mais dañuy wax ni nit lu mu miin day dem ba loolu dootu ko jàppe lu rëy waaye ku xool tariqa tijaniya ak fa mu jaar ak ca réalité ba mu jaar ndax boo demee ci ñi nga xam ni dañu leen di delloosi ci côté surtout yonent bi nga xam ni tey dañuy wax ni mënees na topp seen lumière ñu ràññee ci ñaar ñu diriger tariqa kenn ki di Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci tariqa Xadiriya kenn ki di Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ci tariqa Tijaniya waaye boo demee ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani daf lay wax ni moom même tariqaam sax ci loxo malaaka Jibril la jaare kooku mi ngi ci livre tariqa Xadiriya daf la koy wax waaw waaye Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif nga gis ni tariqa bi amul intermédiaire ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni yàlla jëlee lumière ba ca tijaniyatul uzna la ko teg ci loxo yonent bi teg ci loxo waaw kon lii nga xam ni jamono ju nekk ñu ngi koy wër muy malaanu wasifa malaan yi ñuy toog di zikr ci xadaratul juma lenn lu ci nekk waxuma garantie bi ci monde shahada mais garantie bi ci xay bu moo ëpp doole waaw su ko defee nag loo xam ni jiitu na sa jutt bu yàlla dogalee nga dem ba bokk ci shahada war nga sant yàlla moo tax jamono ji li fi des mooy yeesalaat suñu diggante ak Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ndax gis Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul mais pour une âme vivait sans écœur et la rédemption du cœur. Courroie à sang bi est le seul remède pour une âme purifiée sans écueil et la rédemption du cœur.